bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi déglu Ibrahima Touré mi toogoon fii di jàng bàyyi doy ñëw sama rakk la doomi Cheikh Sadi ñëw ci daara ji la jàngee ba wàcc alxuraan moom ñoom sëñ Modou Maga ma jël moom nag dafa bëgg sëñ Modou mu sëñ Cheikh la Ibrahima du ko bëgg dañu bàyyi daaw ba Cissé dama ko yàlla yërëm di jëndee ko damaa wax xam nga damaa jaar ci sax rek man dem université maa ngi yor sama sax sëñ Modou ni ma Ibrahima dafa bëgg sëñ Modou ba dafa bëgg jébbalu sax ci sëñ Modou waaye maa ko dina laaj si ndigal far boobu man ma tëkk woon nekk ci yitte yi waaye fan yii yëpp maam yëg-yëg bi ndax sëñ Modou du sëñ bu bari sëñ Modou bu sëñ Cheikh laa ko du sëñ yow xàmmee nga ràññee nga jaxasoo nga ak sëñ su bëri xam nga lu bëri lan moo tax sëñ Cheikh naa bi ñu fi jógee xooloo keneen xool sëñ Modou mu doy ma gis tey mu estaté sëñ Modou Idriss mu bind ci amiin sama yaram ndaw ma vocal ko ni ko Ibrahima su ma ñëwee dinaa wax sa bàyyi sëñ Abdou Mbour sunu bàyyi ni ko yow yaay tër bu sëñ Abdoulaye ci kër Cheikh Sadi Touré ni ko dinaa la def ci lu sëñ Modou ci kër gi ni ko dinaa wax jëw yi màggal geeg nu mu mën a demee ak foo mën a nekk rek yow na nga xam ne daal na nga dem ci sëñ Abdou Mbour mu yóbbu la ci sëriñ bi nga jëbbal sa bopp loolu rek laa doon mottali ndax damaa xam cofeelam ci sëñ Modou bi ma ko vocalé mu tontu ma xam nga daf maa rus ni ma Touba loolu de bëggoon naa la ko wax sax ndax ci suba rek maa ngi ci doon waxtaan ak Pablo maa ngi ko doon wax ni ko xam naa dinaa wax Touba ni ko mu jox ma ndigal ma jébbalu ci sëñ Modou man ko bokk jiitu naa la ci kon nag loolu mooy sama rakk yii maa ngi sàpp ngeen ñaanal ma leen ndax jox nañ ma cër loolu mënoon na leen cee bañ a fekke nan la daal digal Touba loolu ëpp na kon na ngeen ma ko ñaanalal suñu borom def ko mag te barke bismillah jërëjëf Serigne Touba yàlla na yàlla guddal sa fan ci defal la tawfeex yàlla na nga suuf sa bàyyi ba aw fan te dese barke kenn kuy wax ñu jàpp ni ñu baree wax la ngay wax day dëgg ca jaaree suñu bàyyi ki nga doon nett ni léegi ay waxam bàyyam moo ni woon ci jataay bi sëñ Touba amul du ma am ci Ahmadu nag bi ko yàlla di tudd liggéeyal Moustapha Ke ba taxoon ak jàmm yàlla nanu la yàlla doolee fayal xanaa xamoon ne daje bi yow lottu nga ci waxtaan ci ca man sëñ Fallou nekk ñan nii lottu naa ci yëkkati rajo ci jataay bi bu leen ma gis sax tey gis leen bàyyi seet rek bu nu gërëmee ñi wittu xob yi ba nu man cee jariñ bu nu fàtte nit yi waa ka doon roose nag ka ko wattu ba tóortóor yi daawul suuf nag kañ ak garab ga nag xam ngeen ki ngeen di décorer tey kan la xoole leen ko bàyyi waaye na ngeen ko xool ngir yàlla ak jëmm Sëriñ Tuubaa bàyyi du morom de kañ la ñuy décorer bàyyi nduyu ko maa doon ak mag ne nangul ko xanaa xamoo ni yóbbu daale ci Sëriñ Tuubaa ni jëw li njàng ni bu Sëriñ Tuubaa validé wul sax na ngeen daaw jëw ni ab doo ko waxoon de dañoo créé ma fàttuwu bis munu bu nu àggee sëriñ bi ni déglu leen ma nan tas daayira bi 81 mu ànd ak ku mel ni Baye Seex dem si dem la mu validé ka fa jiitu woon ñu dellu si waat kii dem ci Sëriñ Saliou ay yoon dem ci Sëriñ Sidi Muxtaar ay yoon ñëw Sëriñ Muntaxa validé nañ ko de bu leen jàpp ni bàyyi ngeen di décoré de sëriñ bee tax ngeen koy décoré ci ak jàllale day laalante décoré leen ko rek nit jëmmi Sëriñ Tuubaa yàlla nanu la yàlla dollee fayal bàyyi doylu
bàyyi seex góor ga nee woon na kayit gu weex la lu ci taq rek sëriñ ko ci def benn objectif la am mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gox bàyyi seex nee woon na këram gi mënoon naa nekk immeuble ndax nag entrepreneur la de daan gagné chantier yu mag yu bari te ñu xam ko am sax mu daan dimbali te yàlla tax daara Sëriñ Tuubaa ji képp ñëw ko mu am yu bari yu mu dégg ca gestu ndax Baye Cheikh daf ne woon ñett yi jiwriñ day ànd ak moom soo ko mën a mën diwriñ day jiitu ci mbir mi di jéggale ci mbir mi day jiitu ci jëfam di jéggale ci mbir yi ba pare wëlbati quoi jéggale ak jëllale ak jiitu la waxoon jéggale jëllale jiitu yooyu yëpp mu ànd koog man ba man ñëwoon ko ginnaaw mu ànd ak ndaw ba pare di leen teg ni benn yi ci képp laa am muy barabu Sëriñ Tuubaa bi waaye loolu yàlla si yàlla suñu borom guddal sa fan te defal la taw bi bégloo ngeen mag ñi nag dekkal ngeen mag ñi xanaa xamoo ni suude yu taxaloo dañuy nuroo suude yu taxaloo dañuy nuroo lu nuroo mën a jàppal dañ koy décorer ci barabu Sëriñ Tuubaa lu tax la mu jiiti këru Sëriñ Tuubaa jëf jëm fa di fa tax ku tax boo ko bëggee yóbbu ci ñu set da ngay fexe ba la mu tax de ndax ñu bañ koo joxoon yàlla nanu la yàlla doon lay fay ñëwaguma sax nag ci ki ko war a décorer mbaa xam ngeen ni moom mooy jiital Abdou waaye Sëriñ Tuubaa ko validé xale yi bëgg naa ngeen déglu bu baax a baax kee mag ñi ñoo ko jiital Sëriñ Tuubaa validé mais bàyyi loolu moo jiital Abdou Sëriñ Tuubaa validé xam nga lu tax loolu moom mooy mag ñi ca mag ñi ñoo jiitaloon Abdou ñoo ko ne woon ay ndaw ñuy dem ñoom gisi wuur ay mag yuy dem ñoom gisi wuur danoo war a ànd ca seetlu nan la seetantal nan la ku seetlu nga ku bëri ñeene nga man nga ànd ak mag ñi ca doo leen fakkastal ca soo ànd ak ñun sax ak cawar rek la ndax ndaw nag daa baaxoo yéeg ak daw ca léeg-léeg ñu yittewoo ñaar yooyu ca mënuñu ko yow la ñële ñoo la fal nga defi Sëriñ Tuubaa validé doo folle waaye ñii nag yéene leen fal Sëriñ Tuubaa validé doo follee ko xam nga lu tax zone blanc yi feeñ tey kee sonalul kenn ca defal man nag lii daf may déplané dafa sonal zone te sonalul woon mag ñi dimbali ndaw waaye dafa yanu ndaw ñi de moo tax ab sol lu weex mu jël kaala gi teg ko ci lu weex ba mu yëkkatee ab bi yàgg na waxuma ay waxi jaaxal waxuma ay waxi parparloo xawma loolu parce que li ma gëm mooy damaa jàng wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa billaahi wallaahi wa taalaahi maam mi jur bàyyi xawma ko man gale gale la xawma ko am na yu ma mën moo tax damaa bëgg ku may wax loo rek wax ma dëgg te yàlla tax waaye am lu tax mu jiital zone Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañu ñëw ci moom ni ko dañu dégg ñu ni Serigne Babacar Sy nee na dañu dégg ñu ni Serigne Babacar Sy nee na nuru sa baay nuru jamono moo ko gën nan ma may tuuti dama xaw a am nag problème di wax ci micro am kuy waxtaan parce que ñàkk bi ni wax mooy tax daf may fàtt nuru sa baay nuru jamono ko gën Serigne Cheikh ni leen waaw waaye ñu nag doy na borom xel daf caa teg nii de da ngay sol sa mbubbum baay muy gàllal nga teg ci mbubbum jamono ànd ak waa jamono am tu jiital mbubbum baayam teg ci mbubbum jamono kon day ànd ak ndaw ñi waaye nag ñu soloon nañ ko bu yàgg. am na fi ne loolu sens bi sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga day doon sa baay doon sa jamono bu gën. waaye doon sa baay doon sa jamono sens. am na ko de xam nga lu waral loolu xuloowul woon ak mag ñi réeroowul woon ak mag ñi ca fexe na ba ndaw ñi déggal nañu li ngeen boole xamu leen ko de yàlla na leen yàlla fay yi beneen bi ma jaaxal nag ci seen jataayu tey
mooy ki ngeen wax ni mooy décoré ab xam nga tegtal ci yoon wu jub mais bu dëggee kala tegtal daa dëgg fi ngay jaar day dëgg ca yow sax doo àgg. Serigne Saliou Kairé dafa fekk Abdou jël daara yu Masalik yóbbu ko seen kër nekkoon na sax kër ñoom Mor Awa bii ndax moom mii toog xam na ni daan nañu fekk kër Baye Ousmane Seck di ñu jàngal ñu jëlaat daara ji mag ñu yóbbu ko ca basin ba mu nekk fee mu dellu si waat kër Abdou ndekki mbir bu naree jóg kaw day am ay tànk daara ji di dox bopp Serigne Saliou Kairé ñëw ak xam-xam ngeen doon ko buuru Sëñ Tuubaa bëgg ko lool te yàlla tax nangoo dëggal xaritoog Abdou lool Abdou mii moom ni woon Saliou Kairé ku bari xam-xam la te ku jub la bis bu nekk ma wax ko ni ko sa taxawaay tax na ma jàpp la waaye Abdou tax ma wóoru la ndax moom nag ku ma joxoon ba ñeme ndekete boobu yi ngeen war a dajale danoo dajewaat waaye ba ñu dajee yàgg na waaye Serigne Cheikh Mamadou Cheikh Blaat nag daa réussir loo xam ne li tax maay munaafiq indiwul Muhammadu man maa koy soog a comprendre li daje ci Moustapha daa daje ci mois bi moo tax la ñu yéene woon di dajewaat ci mois yi Serigne Saliou yàlla na la yàlla doolee fay yàlla na la yàlla doolee sàmm te aar ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na daje yu bari yu nekk fii ci koñ bi yu xumb nit ña ñëw ca mën nañ caa ba ñu jëlee tuyaaba ju toll ni jigéen di def tey xam nga lu tax dafa am ñoo xamante ni nii dafay delluwaat ca xadis ba man laa yaskuru naas laa yaskuru wallah am na ñoo xam ne ku leen sàrgal yàlla ngay sàrgal tolluwaay ak taxawaay yeeg yitteeg yéene bu dajee ci borom pas-pas lu mu jëf yàlla gërëm amagu leen at yu toll yi ñu am ñoom defagu leen li ñu def xel leen ñoom ba tax ngeen bëgg leen a décorer yàlla nañu leen yàlla doon leen fayal barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi jërëjëfati xam naa ni nag tey jii sa yéene dana àgg yaa ma waxoon ci sa biir saal ne ma benn yitte képp laa am moom bàyyi loolu moo ne ma woon benn yitte képp laa am man ak moom ak yàlla muy daal di Sëñ Tuubaa ji képp laa am te Sëñ Fallu Abdou xale yi bëgg naa ngeen déglu ma de bàyyi loolu mooy wax dama ko fekk saalam ñuy waxtaan mënu ma benn yitte benn yéene képp laa am mooy daal di Sëñ Tuubaa ji képp te Sëñ Fallu Abdou daa bëri yéene bëri yitte ànd ak mag ñi bi nga xam ne ndaw ñi ànd ak ñoom ñun mu am yéene ci moom loolu waaye bëgg rek mu yëg ni daal di Sëñ Tuubaa ji daa war a gën a kawe fii dëgg boobu Abdou tabax na ñu war a tabaxaat daal waaw jàngal xale ca moom mag ñee ko jàngal xamoo Abdou bu nekkoon moom tund kon du ko arrangé day ñëw ànd ak mag ñi topp leen ba mag ñi xam ni ku doy tamata gi nii ñu jël yëf yi jox ko muy bind di maas di calculer di toppatoo ba ñëpp ñëw mu jàngal li fi des ba ñooñu man mu taxaw ci ginnaaw ñu naan ko seex day sànq bi mu naan leen di déedéet mu seexal ba nga seex mbiri Sëñ Tuubaa amul saa bu mu la seexalee ngay gën a sopp mbiri Sëñ Tuubaa boo ko gisee mu mag gane yi te gën leen a doon bàyyi faa loolu tax seex bi gën a màgg ci yoonu murid moo la gën a mën a jaxasoo mbiri Sëñ Tuubaa bàyyi doy loo yàlla mën na yàlla doon lee fay Moussa le maire Diampar maa ngi lay ziar di am ci yow métti ci ñaan yàlla na la yàlla doon sa ci defal la tawfiq bàyyi doy loo da ngay ñëw rek taxawi nii bàyyi ndax xam naa ne gis bi moom rëy na ci yow rëy yoo xam ne bari na daje yu am fii yoo xam ne lii mën a ko gën a ndax man nag bi ngeen di sargal Baye Cheikh neex na ma lool waaye bi ngeen di sargal Baye Abdou Bàyyi Ndoye Lo moom ko gën a
xam nga lu tax lool bàyyi jóobu kaay leen xam nga lu tax lii dàqal bii mooy bésu Baye Cheikh mooy bésu Baye jóobu jël ndam rajawna min al mawla jar na ko de خير مطلبي وفصنا به في كل دفع وفي قلبي رجعنا من المولى بغير مطلب وفصنا به في كل لدفع وفي قلبي لقد سار كنز يقنا بي مولى أسى كل سيد إذا ما تلونا يبوسنا بما تفا على خير من سرنا رجال بالحب حرنا به الأحلام أطورا وحدنا إلى الأكرم في البحث والخلود سبيلنا ديننا Amsal boo dul yow Serigne Touba karama ke xarba wilayat boo xol masa amsal boo dul yow Serigne Touba kulay suur defaare ko desuwa mu de Borom Touba Borom Touba Borom Touba
yàlla nga yeggal naa la gaa yi baax yi fi woon say ëllëg ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal bu dee ci lim bu dee ci lim dina si xuñu ko mbaa gay dee faadoo xuñu ko mbaa ak sa xuñu ko mbaa si fi waa Makka ki waa Madina amuñu woon ku mel ni moom ci diine Ahmadu Aminata sama kàddu dafa ko jiital ci suñu jëwriñ ji taxaw ko sëñ Abdou mii li mu defal sëñ Tuubaa ci gox bi defal ko lislaam waxuma sax yéen waaye bu ko sëñ Tuubaa fay dana am lu faw ko njortam ci yoonu mu jërëjëf sëñ Moussa sëñ Moussa maa ngi tudde Ndiaye kii dama amul fay day sama bàyyi jur ma comme ni mu juree lay bi te léegi ajaratu suñu yaay yi nga xam ne mooy koy juram ak ay magam ñoom dunde dan maa bàyyi ak moom te bàyyi gi ma bàyyi ak moom neex ay bokkam yëpp bàyyam bii taxaw daf maa woo ba ma ñëw lay toog ma toog mu ne ba lay nii yaay magam yaay xalifam yaay nijaay may naa la ndax dema man bu ma la gisee nga ànd ak léegi sama xol day seet te bis bi moom mii moo ko moom la ñuy sàkkal maa nga jógee ca boori toolu Ablaye Wade barki si xol Xadim fa laa amoon rendez-vous ak kilifa bu mag waaye dama ko ne naa dem ba suba ndax sama bàyyi ba ñuy sàkkal mënuma ñàkk ñoo fekke sàkkalam ndax yoonu Sëñ Tuubaa bii li mu fi def yàlla may kon njaboot boo xam ne xamuñu lu dul liggéey ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla lan xam ci moom waaye nag lii nga defal Sëñ Tuubaa ànd ko ak mbokki taalibe yi ak waa sant yàlla yi sëb cër la Sëñ Tuubaa ku mu liggéey nag jox la ay wuti li nga liggéey Sëñ Tuubaa gone yi la fekk si sax yow yàlla gën a am cawarte ci liggéey Sëñ Tuubaa waaye liggéey Sëñ Tuubaa nag moom amoon su ma doon mag ndax bu doon loolu Seex Muntaxaa mi day retraité waaye nit ñi lii ñu la defal da nga koo yelloo yàlla yàlla guddal sa fan yàlla wéral la nga dem ba xale yi nekk ci daara di la ko defal ñu fekki ko waaye daal bëgg naa nga ñaanalal ma sama xel di jaay day gas kii aw ma fay sama rakk sama xarit la sama nit la boole doon sama benn seer xam nga jànkat moom kuy topp ci ay tànkam di ko wutali programme di ko jox mu muy sol di ko jox xaalis bëgg nga ko yàlla na ko yàlla def milliardaire ba mu yor ay magam ak ay rakam ci barke yonent jërëjëf. jërëjëf sëñ Gora loolu sa yéene la dogalub yàlla la waaye bëggu ëpp la ah léegi nag jëwriñ Abdoulaye moom lii mu nar a yëkkati di ko jox bàyyi looy loo
dafa am wax yu bari yu mu junj bu dee daayira Masaalikul Jinaan dañ koo sos 81 ci seen laata ji njëkk a bindu ca bopp ba bàyyi doy doo doonee jëwriñ ji buñ ko koy jox ñu ngi koy delloo ci cosaan waaye bu fekkente ne nii ki koy jox fekke woon na ànd ak mag ña ca moo gënoon na tuuti ca ndaw ña am na lu muy wax ci biir détail bi ñu nekk jëwriñ ndaw xam naa boo ko joxee yëf yi ba pare ban yëg-yëg nga am tey jii ci sa baay sa jëwriñ mi ngay jox lii tey jii waaw na fa tey dal lii nag naam lu ngeen ci jàng de na ngeen jàng bisu tey waaw xam nga lii la lay wax mooy bàyyi wàcc nga sant nañu la gërëm nañu la ñi ngi ñaan ci barki Amadou yàlla na mu gunge waa bu tolloog téeméer waaye jëf ji ñu ndaw ñee ko war a jëf porte bi ak bu porte affaire bi xam nga mooy la mooy désordre loo bëggati wax ñu ko loolu la xale yi wax de mooy yow loo bëggati wax ko kii xale yi li ñu wax ci portele bi mooy kii wàcce nañu ko ba mu doxati ba mu waxati ci kaw nan koy doxal nan koy waxoon ndax yelloo na ko loolu la xale yi bëgg de Baye Cheikh nee na bu nu ruuma daal dara biir kër Sëñ Tuubaa lépp biir na ca kaw lu nuy ruuma daal dañ dootul dëkk xale yi nee nañu papa sant nañu la gërëm nañu la Abdou mii nañu bëgg mu xam ni nga xam ni bis na ki tey la nga waxoon ca sa saal ba ca di ko doxal ca Abdou am yéene joojee loolee lañ bëgg mu am fii tey mooy yaa ngi woon Abdou ci kanamu xale yi ni leen Abdou doy nañu Abdou nii wàcce na la bis ni ki tey wan na la ni dee ma yónni dee ma wax may wax ak xale yi jigéen ñi Abdou ban yëg-yëg nga am tey Galas ndax yaa ngi may dégg auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi ñu santee yàlla suñu borom julli sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu bunt Sëriñ Tuubaa suñu ceeraan tam suñu mën rokkee borom Daaru Salaam yàlla fi yàgg loolu déwén ngeen noppee rek ngeen wax na Galas dafa mel ni Serigne Saliou Kayre mooy jox jëwriñ Abdoulaye Mbuub lii nag xam nga lan lay wane moom it cosaan lay wax ki yoroon daara ji doon jàngale bërki jëm ca nawet ja ki daan jàngale ca mbottu ya ki daan jàngale ca yooya jël këram def ko daara jël ndeyam mu doon ndeyi daara ba daara ji am tey moom la directeur di décoré
waaye li ñuy def mi ngi ci biir lii sëñ Saliou kaay waaw lii it am lu bari symbole bu rëy bu mu wane est-ce que xam ngeen ni kii du jaahil ca ki mu jàngloo it du jaahil ndax bi muy ñëw fekk na ko mu mat taman lool Serigne Saliou yàlla na yàlla guddal sa fan te defal na taw fay ñu ngi ñaan ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay mag ne yàlla na àgg ci yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daara ji ñu bari jàngale nañ fi daaw waaye yow bi nga ñëwee da ngaa dër yàlla na yàlla suñu borom ba nekkaat ci barke Yonent bi léegi nag jëwriñ Abdou lii la Saliou Kairé jox moo doon yéenay góorandoo wax na ma ni ma Abdou moo wax de moom góorandoo nee na Abdou su ma woowee muy taw du ma jël parasol ndax xam naa li ma def ci moom góorandoo moo ni ma moom Saliou Kairé yi yéeneen feeñaat na ci jëf ji waaye Saliou Ba Saraka yéeneen feeñaat na ci ak mbooleem magi xale yi nga xam ne ñoo daan jàng ca daara ji ndax taxawaayu Saliou Kairé bi mooy wecc taxawaayu góorandoo mooy wàcc taxawaayu Saliou Ba ndax seen yéene ci yow ñoom la xale yi àggal kon déwén am na waaw jàng kon bala nga Galas man de xam nga kenn moo parax parax wax lu mu bëgg a wax dama koy wax ngir jëmmi Serigne Touba bés bii nag li ñu foog a jàng ci xasida jàng nañ ko mooy kuréel yi ñu jàng may ma ñëw rek may ma ñëw toll nii waxtaan bi ñuy waxtaan nii di ko def jaamu yàlla gën koo kawe liggéey Serigne Touba gën koo kawe maa bëgg nga xam loolu waaye loolu dal na yàlla bu dal si fan wér la lool nga yàgg suñu kanam sa liggéeyal Serigne Touba ci kaw suuf yàlla na ko Serigne Touba war ko sa njaboot gépp Galas boo gisee ñu jël kàddu mooy sëñ Abdou bu ko décoré si jëmm yi nga décoré mais daa mel ni tey ñun ñëpp dañu décoré noonu moo wax ne nee laa na doon toggee waaye am daa jël ci ñun loo xam ne buñ koy décoré ñun bu ñu toogee te waxuñu duñu ay doom waaw Masalik li ngeen def xamu leen ko de yéen waa Maayo daal na yàlla guddal seen fan ànd bi bëgg nañ ci lool li ngeen jàppanteel bëgg nañ ci lool waaye li ngeen def suñu jëmm suñu jëmm ji maa xam ne man sama jëmm ji yamale ma ko dara ndax mooy sama lépp kii bu Serigne Touba amutoon ñeme naa moom mu nekk sama sëriñ dama koy wax saa su ndax nag li yàlla bëgg ak yonentam ba ci la Abdou nekk moom lay digle jàngale alxuraan suñu borom ne li jiitu ci yéen d'abord mooy képp ku nekk jullit nañ def ci dënnam alxuraan ñu jigéen ñu gëm kenn muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul Abdou fi ku fi gëm ci xasida rek ci Abdou nga jaare ba mën a xeeñ ci kan mooy Serigne Touba Abdou nag daa ànd ak bàyyi loolu Abdou daa ànd ak ñun noo xam ne noonu la Serigne Saliou àndee woon ak njaboot la Serigne Saliou